la di jaar bay wut ci kuy wuta xam fa moom xamal li le yow mi ci ak bëgg ñëpp ci ci boo ci bëgg ñe ci rawante nak moy jaral lu la jaral sëñ bi da lay jaral yàlla da lay jaral ah lu leen da lay jaral moo tax nga def doo def lu mu yàlla fay sëñ bi di yàlla jaral moo tax yàlla fay loo xam ne ëpp na mu xel xam nañ baax na ndax bi eggee gis nañ ko gis boo xam ne ñoom moom la waaw ñoom moom rek jërëjëf si baax na boo xam ne am solo leeral na ko ñu ko taxaw ko yëpp ñu génnee jël nañ ay wax maanaam ci ñi ñu àndaloon jël nañ ngir ñu journaliste yi yëpp waaw ñu war leen maanaam loolu andoo addi si sëriñ marke bi nekk 22 millions 104 ndax daal bu ñu fa toogee sax ña nga dafa yóbbu waaw mën nga leen def ba léegi moom daal ñëpp sant ñoom ñii daal ñoo tax mu mën a cant boobu moom sëñ bi da jëm ci ñoom rek ndax ñun bëriwuñ doole amuñu waaye ñoom dañoo nangu sëñ Aziz nii ni ñu ko waxee woon ak ni ñu ko tëralee amu ci kenn kuñ egg ci moom ku ci contesté dara te am na ñu leen gën a doon gone am ñu ko gisee waaye sëñ si ñu gasaali fa mu nekk la ko xew lépp maanaam ginnaaw dugal yàlla ñu bëgg lu baax ña fa nekk day kilifaam moom lu ko ak ànd ak ci lépp moo tax li lépp am moo tax daal sant nañ ñëpp la ñoom baaloon dem ñëpp santal ma seen xarit bokk taalibe ñëpp soobu yàlla dana ko dégg ndax mooy bokk waaw mooy santal maam Thier incha allah baax a baax ak jëmm yëpp ana abo jërëjëf santal ma sama doom waaw ñëpp ay jàmbaar ndeysaan jërëjëf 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 ñoom baal jërëjëf te bi kay yàgg fi déwén rek da nga ñaan yàlla ñu ko fekkee déwén rek waaye déwén la yëpp moom bu soobee yàlla incha allah dafa rafet daal waaw sant nañ de njiit lu mag njiit nga wax dëgg yàlla macha allah ñëpp rek waaw ñoom ñëpp rek ba ci maam Thierno ñoom ñëpp rek ñëpp rek